mom mënu ñu way na ngeen bay lepp li ngeen di def ngeen dem ci suñu papa Bakar Mbassouane ngeen bok ak mom xewal bi xew bi nga xamne yalla indi nako muy ambulance médicalisé mi nga xamne dina wañi jafé jafé yi astan bi e di neko ñu ngi koy ñu ngi bok ak mom contenté bi ak xewal bi ñu ngi koy bok ak mom di ñaan yalla yann yalla barkel e xewal bo di nuyu nak délégation ministère de la santé docteur Barnaby jital ko diko gëreum ci wax ju rafet ci mu yëkëti jëmele ko ci sëriñ bi jëmele ko ci bëpp kurel bi jëmele ko ci man mi diko itam gëreum ci yene bi mu fi indi ndax mënon na yëm rek ci liñ ko yoni ci walu administration waay def ci bolé yene xolam ñu ko ci gëreum ba diko ñaanal yalla momit yalla ko yalla gëna yëkëti mok délégation bi mu andal docteur Siga Diop docteur Yeri Kamara ñu ngi di nuyu ñepp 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 ñu ñoo bëkk liggéey bi e di nuyu ay itam ñima andal suma délégation muy docteur muy Abdou Kader Seck ak Ousmane ak Goudiabi di ñaanal yalla señ bi yalla ko yalla may wër yalla nuko yagal suñu kanam e itam di yonne suñu ministre docteur Xemes suñu njaal ci tiss biko dal xamna ne vraiment lu metti la bu lu xamna fi yefi fil ak ñu lekoy bok way ñu ko ñaan yalla yalla ko yalla may xolu muñ yalla itam xari aljana ak di jëndi docteur Anne Seck vraiment content na lool ci xewal bi ñew ni e di ñaan yalla yene xewal top ci ndax xam nañ ni lepp luy wër gu yaram lu am solo la ci dundu nit ku la jab dimbali ci walu wër gu yaram jappale na la ci su dundu lu bari kon nak ñu ngi and ak docteur ñaanu docteur Barnabé bu ñaan yan la ambulance bi barké ak lepp lu muy limu andal yan la yalla barkel dilen jeufal ci wat yi yele jeuf ye seigne bi jeuf merci.